L'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Bonjour à tout le monde. Salam alaikum. Je m'appelle Astou Koli, agent administratif à la direction des systèmes d'information. Bon, damay xaw a laal tuuti ci sama collègue bi li mu wax muy Mariama par rapport ak suñu situation ici à la SAPCO Sénégal. Donc le thème de cette année, thème bi ñu choisir ñun jigéenu SAPCO yi, je pense que thème bi daf ñu correspondre parce que suñu directeur général monsieur Souleymane Ndiaye ñu ngi koy remercier bu baax a baax mu ngi ciy jéem nag mu ngi ciy def ay jéego parce que il a eu à responsabiliser des femmes, donc ñu ngi koy remercier bu baax a baax ci loolu te di ko wax ne ko mu gën a yokk parce que am nañ capacité bi mën nañ te bu ñu joxee dinañ def incha allah. Aussi may wax sama constat bi ma am ici à la SAPCO Sénégal jigéen ñee góor ñëpp benn lañ parce que ici on a une collaboration saine, transparente et constructive. Aussi la valorisation des uns et des autres. loolu nag li ko waral mooy suñu directeurs yi dañoo jël def ñu comme seen doom. Journée 8 mars la mais aussi il faut ñu wax tam ñoom seen taxawaay bi ñu am par rapport ak ñun suñu directeurs yi def nañu seen doom def nañu seen xarit duñu conseiller di xool nu ñuy def ba ñu am ay postes de responsabilité yi nga xam ni que dinañu yokk jigéen ñi nag ay conseils la am lu ma leen di jox rek. am na benn citation bu Georges Clemenceau bu mu doon wax naan il faut savoir ce que l'on veut, avoir le courage de le dire et l'énergie de le faire. Man je pense que citation boobu noonu moo nekk le corps de l'univers dans lequel on doit évoluer mooy jéem a xool loo xam ne ni que lu ñu gis ne lii dañ ko war a jàpp ne lii war nañ koo mën a def lu ñu séen war nañ jàpp ne ñun jigéen ñi lii war nañ koo mën a def. Donc li may wax bëriwul juste conseiller les femmes en leur disant prenons notre avenir à bras le corps car le monde a besoin de notre leadership. Merci beaucoup. Toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de